Ubaadatu bnu Saamit mu ne maa xëy ñëw di seet si yonantu bi rek fekk yaramam neexut li la dal jàmmale mu ne sama yaram dafa diis ndeke booba daal cetu nañ ko bëtu nañ ko foofa bañ ngoon di jot rek yàlla wàccee ci moom aayaay wa in yaakaadu ba mu ko jàngee rek li tënku woon ci yaramam wi yëpp fasu woon ca fecceeku yaram nga woyof toll Ubaadatu bnu Saamit ne ca ngoon nga ma ñëw di ko seet si fekk mu tene mu wan ma aaya ji kon aaya ji aaya la juy wane ne taxsin la bu mag ci bët taxsin la bu mat ci làmmeñ li ñuy wax nag ñoo koy waxal suñu bopp mais l'islam li mu gëm mooy bët bu aay bu ànd ak làmmeñ wu aay ci alquran moo am tamit ci sunna yeneen ya ca des yëpp ñoo ko waxal suñu bopp waaye li yàlla wax yonent bi wax ko daal mooy bët bu aay ak làmmeñ wu aay bët bu aayee ànd ak borom làmmeñ wa di wax bu yàlla musalut kañuy wax di ko xool mën naa loru moo tax yonent bi daana wax sallallahu alayhi wa sallam ne law kaana shay'un saabiqal qadri la sabaqathu al aynu mu ne su fekkoon ne dogalab yàlla bi am na lu ko mën a jiitu kon ma wax leen ne bët mën naa jiitu dogal dafa bëgg a wax ne rek su fekkoon ne dara mën naa nag suuf ci lu dunul dogalab yàlla leen rek moo ko mënoon fekkoon ne mën naa am mooy bët rek ko man waaye ala kulli xaal nag bët ku mën a jàpp ak làmmeñ yàllaa ko dogal kon tudd na ci xadru bu ci yàlla àndu timit du mën a sotti su ko defee timit yonent bi wax na ci beneen xadis ne sama xeet bi bu ñuy ñett nga xaaj ko ñetti xaaj ñetteelu xaaj ba yëpp bëta leen yóbbu ci biir bàmmeel kon jàppal na ñetti nit ñu dee kenn ka la ko yóbbu ci bàmmeel bëta ko jàpp ak làmmeñ kon bët garaaw na wax na ci beneen riwaaya sax ne bët dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel bët dana topp gëléem diir am na ñoo xam ne seen bët ya soo leen rombeeg oto bu rafet buñ la xoolee da nga accidenté mënoo ci dara soo tabaxee kër gu rafet buñ ko xoolee dana mabbu wala musiba am ca kër ga buñ la xoolee boo moytuwut tamit bu la yàlla dimbalewut da nga am problème moo tax kon bët lu jara ragal la te moom tamit la lislaam saxal yonentu baa ngi jàngale sax ne ku bët jàpp nuñ koy fajee kiñ jàpp ne moo ko bëtal lañ war a jël li ko dore ki jumba xam ba ci ay bët woomam ñi raxas ko raxas ay loxoom sëlëm ko jël ndox mooma sangee ko kim bët raw ca saasa lii su naa ko jàngal kon bët am na gannaaw bi ko yonentu bi waxee tamit mu wax tamit lu koy saafara bët nag yonentu yëpp d'accord ci am gi ñëpp ko ragaloon rawatina yonentu yàlla yaquba ba ko yàlla mayee ay doom ñi mel nañ war a mel te bokk benn baay di fukk ak ñaar keroog ba mu yebal fukk yaak benn ñuy fekk seen nawle ba seen mbokk ma Yuusuf lu mu leen wax yaa baniya la tadxulu min baabin wahidin loolu lépp dafa doon daw li ñuy tuddee bët yonentu yàlla Ibrahima ku ko ragaloon la moog yonentu yàlla Ismail musu ñoo xëyta ñaanuñu lii ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamatin wa min kulli aynin laamatin lii yonentu bee ko wax bu ko yonentu bi waxaan dafa daan wax ne sax nii ma jàngee ko di ko musloo ni ko doon sama maam Ibrahima daan musloo ni ko doon sama maam Ismaila tamit daan musloo kon bët lu ama am la yal na yàlla musal ñu ci yonentu bi nag ba ko yàlla yónnee gaa yi pexe mu ne def nañ ko njabar nañ ko ci Walid ibnu Asam sottiwut ñi yongaan ko ci Xawrasu sottiwut ñi xareeg moom wut ñu ne nañ ko bëtu ñan ñoo dàq bët nag te gën a mën a làmmeñu ñu ne mooy Banu Asad bala ñoo gën a mën a bëtu nit nag dañ koy xiifal boromam ñetti fan bu lekkut nag nga tiim la nag di wax rek su boobaa nag bu la yàlla dimbalewul rek nga am problème waaye moom nag bañ koy war a bëtoog la ca war rek yàlla wàccee wa in yakaadu lazina kafaru ba mu ko jàngee rek yàlla musal ko ca moo tax taxsin bu mag la war na kenn ku ne boo ko mënee boo xëyee jàng ko muslu yàlla ci bët bu ngoonee bala ngaa tëdd jàng ko muslu yàlla ci bët ndax làmmeñ musiba la waaye bët balaa ñàkk mën a lor mooy lam xool mu yéem ko rek mu ne macha allahu soo xasee wax loolu rek yàlla mën na laa musal du maanaam bët ba mën nga cee mucc kay wax tamit bu waxee macha allah rek mën na laa musal waaye nag gars yi macha allah moom la ñuy sànni fa la remplacer ko ëw maam Khalifa ne foo dégg ñu ne ëw am na luñ daggee ci yow ëw ko rek te loolu moom yàlla na yàlla musal ñu ci kon ëw baaxut kon yooyu yëpp jar naa daw